بسم الله الرحمن الرحيم. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازع والكروب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonentam bi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi del siwaat di àndaat ak yéen ci téere boobu ñuy fàttali wante muy saxiixu kalimi tayyib. ba tey ñu nekk ci wàllu azkaar yi muy wàllu zikkar yi ak seeni ngëneel. tey xam ngeen ne mooy sunu jotaayu fukk ak ñaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne a yujizu ahadukum an yaksiba fi kulli yawmin alfa xasana. maanaam dafa jékki-jékki mu laaj mbokki saxaabaam yi. xadis bi nag ñu ngi ko jëlee ci Saad ibn Abi Waqaas te Muslim solo ko. mu ne ndax ci yéen kenn ci yéen dina lot mu fàggu wala mu am junni yiw. ñu laaj ko ñi mu toogaloon laaj ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka la nit ki di fàggoo junni yiw? mu ni yusabbihu mi'ata tasbiha fa yuktabu lahu alfa xasana aw yuxattu anhu alfa xati'a. mu ne kenn ci yéen su sàbbalee téeméeri sàbbal dañ koy bindal junni tiyaaba wala junni yu rafet. bu ko defee wala ñu effacer ko junni ñaawteef wala junni bàkkaar. ndax xam ngeen ne sunu borom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam benn yiw bu nekk daf koy fayee fukki yiw. benn bu baax boo def fukk la koy fayee, waaye benn bu bon boo def mu bindal la benn bu bon ba nga def. kon benn bu bon lañ koy bind, waaye benn bu baax fukk yu baax lañ koy bind. moo tax ñu ne ku sàggan ba say benn ëpp say fukk kooku day sàggan na lool. ndax su fekkee ne benn bu baax bu nekk boo def bu nekk ñu fay la ko fukki yoon, waaye benn bu bon boo def ñu fay la ko benn yoon, nga sàggan ba say benn ëpp say fukk mu ne loolu ak càggante la. kon nit ki mën naa fàggu junni yiw ci benn bis, wala sax lu ko ëpp, wala ñu effacer ko junni bàkkaar comme ni ko xadis bi indee. sabbal nag comme niñ ko xamee woon, laa ilaha illallah sabbal la, subhanallah sabbal la, alhamdulillah sabbal la, allahu akbar sabbal la, ak yeneen yu demee noonu. kon nit ki war nay taqoo di góorgóorlu di jéem di sabbal borom bi tabaraka wa taala fu mu toll, ndax mu man di fàggu junni yiw ci bis bi wala lu ko ëpp. waaye nag ñu fàtte ne zikr tamit bi ci gën mooy bi nga xam ne xol bi ak làmmiñ wi dañoo synchroniser wala boog dañoo dëppoo. xol bi di ko dégg, làmmiñ wi di ko tudd. ndax am na ñoo xam ne dañuy zikr rek waaye ñu ngi ci télé bi, waaye ñu ngi ca rajo bi, waaye seen xel a ngi feneen. nit ki nag mën nay liggéey di zikr du tee mu teewlu ci xolam ne mi ngi zikr, waaye nag di zikr di seetaan ay caaxaan di def naka sudul noona, loolu moom gënut. ndax waskur rabbaka fi nafsika tadarruan. nit ki dafay tudd boroomam waaye ci biiram, kon jarul yuuxu, jarul wax ca kaw, jarul it di compter ndax
bu fekkee ne da ngaa nekk foo xamante ni mënoo di compter mën ngay zikkar rek di dem su fekkee ne da ngaa toog foo xam ne mën ngay compter numéro yi nga xam ne wala wàññi yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nga compter ko ba mu mat la ca des nga daal di koy boyal di daal di dem kon nit ki war naa mën a fàggu junni yiw ci bis bu nekk wala lu ko ëpp mooy dafay sàbbal téeméeri yoon ci bis bi su ko defee mu daal di ko ñu daal di ko koy bindal junni yiw wala ñu effacer ko junni bàkkaar xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ni nit ki sàbbal bu mu defit sarax la kon nit ki même bu fekkee ne amul lu mu saraxe sàbbal bu mu def rek sarax la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ñu jële ko ci xadisu abi zar mu ne kenn ci yéen dana xëy ci suba gi wala ci ngoon gi mu am ay sarax yu bari ndax sabbal bu ne ak sarax la alhamdulillah bu ne sarax la allahu akbar bu ne sarax la laa ilaha illallah bu ne sarax la waaye subhanallah bu ne sarax la kon nit ki ba mu tecce ne digle lu baax sarax la waaye tere lu bon sax sarax la kon nit ki diirub muy sabbal mi ngi saraxe waaye mi ngi sàkku ay tuyaaba waaye mi ngi sàkku it ñu effacer ko ay bakkaaram waaye mi ngi wutit lu muy diisale ëllëg ay balance am yowmal qiyam waaye mi ngi wutit lu koy jegeel boroomam waaye mi ngi wutit lu koy dugal aljanna yal nañ ko yàlla may tamay ñu firdawsul aala comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne dee leen ñaan aljanna waaye bu ngeen di ñaan aljanna it dee leen ñaan firdaws kon yal nañu yàlla may firdawsul aala waaye li ñu bëgg a wax rek ne mooy nit ki war naa góorgóorlu ci di sabbal boroomam di ko sellal di ko tudd fu mu mën di toll di jéem di dëppale xolam ak làmmiñam fu mu mën di toll moo xam ci place la moo xam ci waxtu la budul place yi nga xamante ni dañ fay tere tudd borom bi tabaraka wa taala waaye war naa mën a góorgóorlu ba fu mu toll di tudd borom bi tabaraka wa taala ci tuddin yooyu ñu jàngale woon lu mel ni laa ilaha illa allah subhanallah allahu akbar subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdi ak yu demee noonu yëpp yooyu yëpp ay sabbal borom bi tabaraka wa taala bu ko defee mu mën a sàkku ay tiyaaba yu bari waaye ñu mën koy effacer ay bakkaar waaye it mu man di saraxe ndax xam ngeen ne saraxit dafa bokk ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax na ci askan wi mu ne bi mu waxee ne nit ki sarax yooyu yëpp su fekkee ne mënu ko ñaari rakka yi muy julli ci yoor wecci na sarax yooyu ñaari rakka yi muy julli ci yoor wecci na sarax yooyu ndax dafa wax ne nit ki dafa am mooy fi nga xam ne mooy yax yi mu tàqalikoo ñetti téeméer ak juróom benn fukk ñetti téeméeri tàqale ak juróom benn fukki tàqale xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii su ko waxee waxyu la boo xamante ni moo ko jëlee ci boromam tabaraka wa taala ndax xam ngeen ne jamono yooyu médecine xam-xamam yeggul ci mu xam nit ki ñaata tàqale moo nekk ci yaram bi kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ñëwee wax ko ci koo xamante ni du docteur wala boog booba xam-xamu médecine demewul noonu mu ñëw wax ko te médecine mënu koo weddi kon dañuy xam ne li muy wax mi ngi ko jëlee ci boromam tabaraka wa taala kon nit ki su fekkee ne saraxe da koo të kon ñaari rakkay yor su ko jullee day mel ni saraxe na mboolem tàqale bu nekk ci yaramam di ñetti téeméer ak juróom benn fukk mu nekk ay sarax yoo xam ni saraxe na ko ci ñaari rakk yi nga xam ni moom lay julli ci yor yal nañu borom bi tabaraka wa taala yombal zikar yombal jaamu ko yombal sellal ko yombalal ñu ko jafeel ñu mooy yàlla ba nga xam ne duñ ci mën a tàbbi di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko defal ko mboolem jullit subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk ñu leen dox jana benn yoon insha allah di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وما أحلى اللسان الرطب بذكره ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب.
بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. بذكر الله تبتسم الليالي ويولد بعدها فتح قريب. غراس الله في الجنات ذكر الله يذوق حلا جناها الذاكرين. غراس الله في الجنات ذكره يذوق حلا جناها الذاكرين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. فكم لك من بساتين إذا ما ذكرت الله رب العالمين. بذكر الله ترتاح القلوب وتنكشف النوازل والكروب.